alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baal àq ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen bi koor gi tàmbulee ba tey jii di fukkeelu fan yi bi ci fukki fan yooyu nga xamante ne mën nañu wax ne lépp yërmaande yàlla ñu ñaan yërmaande jooju yàlla tëbb ko ci mbooleem jullit ñi. dikkaat nañ tey jii rek fas yéene ànd ak yéen ni nga xam ne noonu la ko muassasatul Wafa bi xuquuqul iman di defee ak yéen fii ci Daarul Muxti ngir dalal rek kenn ci borom xam-xam yi nga xamante ne tànn nañ leen ñu fas yéene ànd ak ñun diiru koor ak koor gi. ki ñuy dalal tey mën nañ ne moom ci muassasa bi la bokk, ndax lii nga xamante ne moo tax muassasa bi jóg te mooy tasaare xam-xam ak lu jëm ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa, moom mii nga xamante ne moom la ñu dalal tey ku ci jàpp la ci anam goo xamante ne tax na ñu baree bari xam tey lii nga xamante ne ci la muassasa bi di yëngutu, muy Sëriñ Abdou Aziz, ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdou Aziz Majalis, muy ki nga xamante ne moo sos site boobu ñuy wax al Majalis, nga xam ne mbooleem conférence yi nga xamante ne defoon nañu fi daaw moom mii moo ñu defal ak jàppandal ba ñu mën koo jàllale ci internet bi en direct ñëpp di ko seetaan. naka noonu ren jii tamit bépp conférence boo xamante ne jàll na fi moom mii moo ñu defal ak jàppandal ba ñu mën koo jàllale ci site boobu nga xamante ne moom moo ko créé ba ñu nekk bitim réew ak ñu nekk ci réew mi ñëpp di ko mën di seetaan. naka noonu tamit mboolem waxtaan yëpp moom daf koo archivé ci site boobu nga xamante ne bu jàllee tamit képp ku bëgg a seetaanal waxtaan yi wala nga bëgg koo déglu rek foofu noonu ci site boobu nga xamante ne moom moo koy saytu muy al Majalis foofu soo ko demee da nga fa fekk waxtaan yooyu. loolu nag mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ne bokk na ci lenn ci liggéey yi nga xamante ne moom mii mi ngi koy taxawee rawatina lu jëm ci wàllu mouridisme. waaye nag loolu nekkul lu yéeme ndax da cee bokk, ndax waajuram sëriñ Basiiru Mbàkke doomu sëriñ Baara mu sëriñ Tuubaa la. kon kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu fas yéene dalal fii jataay bi tey mu fas yéene waxtaan ak ñun ci thème boo xamante ne mën nañoo wax ne bu maîtriser la, ndax bind na ci bindaat ci waxtaanaat ci muy mouridisme ak développement al mouridi wa taqaddum. moom loolu ci mooy li nga xamante ne tey jii moom la ñu fas yéene waxtaane muy Sëriñ Abdou Aziz Mbàkke mi ñu dalal ci jotaay bi. xam naa ne damay tënk aslëf rek ci ay yëngutoom. ci mi ngi amee baccalauréat ci wàllu tubaab ci lycée Lamine Gueye bi nekk Ndakaaru. naka noonu tamit université bu Cheikh Anta Diop jaar na fa doon def wàllu physique et chimie.
jaar na tamit ci université bu Sakhir Thiam bi nekk Bourguiba ba foofu la amee maîtrise am def na tamit ay gëstu yu bare bari maanaam expert la ci wàllu informatique maanaam moom expert la ci wàllu informatique def na tamit ay gëstu yu bare bari yoo xamante ne lépp ngir tasaare liggéeyub Serigne Touba ndax téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan moom mii traduire na ko ci anglais ngir ñi nga xamante ne ñoo jàng wàllu anglais ñu mën a xam liggéeyub Serigne Touba boobu. naka noonu tamit am na beneen téere boo xamante ne defar na ko ñu koy wax al jihaadu fi li ajli salaam al jihaadu li ajli salaam téere boobu moom mii taalif na ko. am na beneen téere boo xamante ne fii ne mi ngi koy taalif nga xamante ne noppeegut waaye yaakaar nañu insha allah balaa yàgg des na ci mën a jot muy alxidma ñu koy wax maanaam ñu mën koo tënkee ci la vision politique di Cheikh Ahmad Bamba. moom mii tamit mooy directeur programme bu Touba TV ci li ma waxoon léegi ci njëlbeen rek liggéey bii nga xamante ne moom lañu def fii yaakaar naa ne képp koo xamante ne yaa ngi topp Touba TV fan yi nii seetlu nga ne mbooleem waxtaan wu ñu fi def rek bis bu nekk am na heure boo xamante ne jagleel nañ ko waxtaan yi nga xamante ne moom baaxoo jàll fii Darou Moukhty waa Touba TV di ko teg loolu nag moom mii mooy ki nga xamante ne jàpp ndal gi ci moom la jaare kon mën nañoo wax ne mu assasa bi ameel na ko cant goo xamante ne am na tàmbulikaay waaye amul yemuwaay waaye nag daanaka mën nañoo wax ne cant gi jëlu ko woon ndax nit ki bu dee def la ko war daanaka loolu cant waru ci waaye nag ñu ne faw ñu sant ko faw ñu wax ko ngir kam warte defu ko kon nag mu assasatul Wafa bi xuquuqil iman mi ngi ñaan lii nga xamante ne soobu nga ko lii nga xamante ne tàmmuli nga ko lii nga xamante ne naan nga ko yàlla dimbali la ba nga àggale ko fi nga xamante ne foofu nga ko bëgg a àggale yàlla na ko yàlla def kon li may def moom mooy dama koy jox kàddu gi rek xam naa ne sax su ma bëggoon a wax yëngutu yi muy yëngutu yépp daanaka du xaj ci waxtu yi ndax bari na am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne xaj na du ñàkk bis ñu ñëwaat ci insha allah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallama tasliman assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi nuyu ba tey di ziyaar ki nga xam ni mooy kilifa dëkk bi te toogaayu borom daaru di Cheikh Khady di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te may ko wér mu yàgg jiite njaboot gi te lépp lu mu yéene liggéey ci toolu borom daaru bi suñu borom defal ko ci lu kawe njort. ñi ngi nuyu ba tey di ziyaare di ndokkeel mu assasatul Wafa bi nga xam ni ginnaaw yàlla ci seen pësteef la ndaje yu mel nii mën a amee ci barab bii ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ndax lu mel nii moom ñun ñépp la waroon kon dafa mel ni taxaw gi ñu ci taxaw ñu ngi koy defal seen maam Cheikhul Khadim di ko defal borom daaru waaye di ko defal lislaam gépp di ko defal képp ko ñuy tudd di tudd Serigne Touba kon ñoom ñu ngi ñaan suñu borom lépp liñ ci yéene ci lu baax suñu borom dafa leen lu kawe njort te li ñuy bëgg a liggéey ci lislaam ñu liggéey ci loo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët. ba tey ci nuyoo yooyu xam naa mu mel ni dañ cee sepp ñenn ñi nga xam ni yàlla def na ñoom lañ ci gën a jaxasool ku ci mel ni sëñ Xaadim sëñ Moustapha Absa nga xam ni moom it taxawaayam ci muassasa bi ku ne gis na ko te yàlla def ma war koo jox ay sagari njaam xam naa ñooy fi war a jox sagari njaam bari na bari boo xam ni yaakaar naa ni sax moo andi woon valise du tax mu doy
kon nañu fas yéene def waxtaan wi rek muy sagari njaam boobu ma leen war a